واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. saalu xasida Sëriñ Abdou Lahad nag moo ko fi defoon ndax ñetti salle la woon daa nekkoon salle 1 salle 2 salle 3 salle 1 bi nag lépp lu jëm ci alxuraanu karim bi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa ñoo ko bindoon moo nekk foofu ak lenn ci barkeelu sëñ bi. salle 2 nag moo nekk fii mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ne moom la Sëriñ Abdou Lahad dajale woon def ko ay diiwaan mbooleem xeeti diiwaan yi nga xamante ne ñoom ngay dégg ñu koy tudd ci yu baree bari ci xasida yu bari ci salle bi la génnee. te nag ñu am nag kilifa gu màgg nag di Cheikh Abdou moom Cheikh Alaaji Baar Mbàkke tey mu ñëw nag doon ziyaara si doon indi ay barkeelu ci bisub Sëriñ Muntaxaa bi bisub xasida bisub alxuraan bisub xasida bisub sikrullah moo koy yàgg di def dëgg yàlla te nag mu indi ci wàllam ci daaray kaamil ci barabu Sëriñ Abdou Lahad bi nga xamante ne moom mooy turandoor kon nag bu ñëwee fii wax dëgg yàlla sëñ Moustapha dalal na ko am ci moom mbégte ndax it wax dëgg yàlla li mu def nii topp na tànki waajuram bu baax wa Sëriñ Alaaji Baar Mbàkke ndax lii moo nekkoon ab liggéeyam te nag ba mu ñëwee ba léegi nag macha allah ci waar woowu la nekk ànd ko bokki taalib yi nga xamante ne ñoom lay àndal fu ne ci fi mu mën dem ci àdduna di fi taxawal ay taxawaay yu am solo yoo xamante ni ci yoonu murit li koy yaatal li koy wane. kon moom wax dëgg yàlla ab taalibe la lépp la loo xamante ni da koo wane si Sëriñ Tuubaa jëf ko wane ko ndax nekkul lu mu wax rek da koo wane ci ay melokaanam wane ko ci ay jëfam wane ko ci ay alalam wala ci dooleem wane ko ci léppam kon nag ñi ñaan yàlla suñu borom kàttanal ko ci barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xamante ne mooy borom barab bi ci bàkk Cheikh Abdou Lahad ci bàkk Cheikh Khadim ñaan yàlla suñu borom mbooloo mi nga xamante ne ànd naag ñoom ñëpp ñoom Sadikh ñoom ñëpp ak ñi nga xamante ne ànd nañu moom ci liggéey bi ñu ñaan yàlla suñu borom gën leen a boole gën leen a sàmm ba li ngeen di ànd ak moom di ko def te xam ne nag Sëriñ Tuubaa yi la bëggoon ndax li mu bëggoon mooy ay sët yoo xamante ne dañuy yeesal li nga xamante ne mooy aw yoonam mooy li nga xamante ne muy bëgg-bëggam moom mi nag daa bokk ci sët yooyu nga xamante ne loolu Sëriñ Tuubaa ñaanoon suriyatan tayyibatan tujaddidu najadil Mustafa tahidu loolu moom mi wane na ko kon di ñaan yàlla suñu borom gën koo jàmmal gën koo wéral gën a guddal aw fanam ba mboolem taalib yi nga xamante ne ñoom lay àndal liggéey bi suñu borom gën leen a boole kon daal fii ngeen ñëw indi wàll ci xéewal yi nga xamante ne mooy xéewali alquran xéewali xasida xéewal sikrullah moom mii mu def ci ay xéewal yi am solo yoo xam indi ci barab bi pour mbokk taalib yi nga xamante ni ci barab bi mën cee xéewlu kon di ko ñaan yàlla suñu borom gën koo kàttanal gën koo yéwénal kon li ma doon wax rek saal bi moom saalu lépp la ndax xasida yi ngay dégg yu ci bari fii la génnee ndax Sëriñ Abdou Lahad da cee dajoon lu méttee métti ndax ba mu koy dajale jamono yooyu xasida dafa raaroon lool gisoon ko jafe lool ñu bari dañ ko seen waxane yi am na ñoo xam sax buñu génn àdduna dañ leen ko daan dencaaleel léegi nag Sëriñ Abdou Lahad bi nga xamee loolu xam ne buñ ko toppee loolu lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa daan nax saay ci la jëlee nag benn maanaam commission bu mag fépp foo xamante ni dégg na fa mbindum Sëriñ Tuubaa mu yónnee fa lu fa nekk ñu dajale ko bu mu ko dajale nag lim ci am mooy lii ba mu ko dajale pare nag la ko def ay mool def ko ay diiwaan yoo xamante ni ay thème la am na loo xam day wax ci wàllum jàngale diine li Sëriñ Tuubaa wax ci wàllum diine nan la ñuy jaamu yàlla lan mooy tawhid lan mooy islam lan mooy ihsan lan mooy droit musulman lan mooy soufisme lépp grammaire yëpp ñu ngi fi ak xasida yi wax ci ay tagg yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da cee tagg yonent sallallahu alayhi wasallam ak ay salawaatu ala nabi xasida salawaatu ala nabi ak xasida yoo xam ne quraan yi la ak xasida yoo xamante ni lépp lu jëm ci wàllum maanaam nuru daare ni xeetu nuru daare ni ak Masaalikul Jinaan traduction en français xeetu xam-xam yi nga xamante ni ñu ngay dégg yu bare mi ngi fi ak ay témoignages yoo xamante ni ñaari Mauritanie yi ñoo ko defoon Sëriñ Tuubaa ñu ngi ci barab bi ak témoignages sénégalais yi ak ay conseils yoo xam Sëriñ Tuubaa ko defoon ci mbokk talibé yi ay comportement yi ñu war a mel ak ni ñu war a jukkowoo ak ay laaj ak tontu yoo xamante ni tontu laajoon nga sëñ bi tontu yaa ngi fii ci barab bi kon fi ngeen dugg nag mooy yoonu murit ndax yoonu murit lii la Sëriñ Tuubaa lim liggéeyoon ci xam-xam lépp mi ngi ci barab bi kon ni ñaan yàlla sëñ bi yàlla kàttanal la yàlla sàmm la ci barke xaside yi ak alxuraan yi ñu wër yàlla boo leen gën leen sàmm fekk ay déwén déwén bi jaay seen xadim ak si kaddu de xam naa yu gàtt lay doon rek di sant yàlla suñu borom di julli ci yonent bi di sant Cheikh Ahmadul Khadim bi ma duggee léegi sëñ bi ma gis nga yim julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne fii te bari waayu loolu jéggi na dayoo damay wax ni boo xooloon ñi julli ci yonent bi ñëpp buñ leen dajale woon li Sëñ Tuubaa julli ci yonent bee ko ëpp te doyloowut loolu xeeb na ko ba wax ni maa ngi ñaan sama borom mu sàkk malaayika yoo xam ni dañ may jullil ci yonent bi antal musawwiru sawwir li malaikatan anni tusalli alal mahbubi yàllaaw kon Sëñ Tuubaa kenn ku mel ni moom amut loolu daal sëñ bi ci gàttal lañ ci sànni rek kàddu yi sax waruñu waaye nag comme sàkku ngeen ko ñu wax ci lool rek te loolu doy na sëkk Sëñ Tuubaa daal du kenn te kenn du moom wasalaamaaleykum. waaw
waaw bis bi de moom xanaa di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi ndax bis la boo xam ni ku fi ñëw gis li fi daje ñu jàng ko ci alquran jàng ko ci xasida yi julli ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ci ay istixfaar kooku yiw wi mu yéene adduna bi lii tegtal la ci ñu ngi koy ñaanal nag moom mi nga xam ni lii ay jëfama te marqué na ko ci yoonu murit yàlla yàggal ko fi yàgg goo xam ne dana doon kéemaan ci murit yëpp te yàgg noo woo nu yàgg ko fee wuy si bis bi daal jàpp naa ne man sama xam-xamu bopp ak sama ngëm-ngëm waxuma Touba waxuma Sénégal waaye adduna bépp liñ def fii tey mën naa jagal lépp jasakumullahu xeyran salaamaaleykum wa rahmatulah. incha allah. واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم